al ummu mooy yaay layla aw tur la Mustafa aw tur la Xaalid aw tur la ñoom ñooñu xëy na kon dañoo nekk ay doom ci mère bi al ummu yaay ji mooy wax de dafa laaj ne ayna samaka ana jën wi man akalaha kan moo ko lekk ana jën wi kan moo ko lekk dafa teg jën wi ñëw fekk ñu lekk moo tax mu ñëw ni leen ana jën wi kan moo ko lekk layla daat ni laa adri xawma rubbama akalaha Mustafa man naa am Mustafa moo ko lekk laa adri rubbama akalaha Mustafa xawma sax man naa am Mustafa moo ko lekk de Mustafa ni ko hiya takdib maa ngi jéglu ci kàddu gi nag gi may bëgg a firi mooy day fen waaw Mustafa ni ko hiya takdib day fen de ana kuntu ghaiban man dama génnoon maanaam ma nekk ma fi woon hiya takdib ana kuntu ghaiban day fen man dama génnoon maanaam ma nekk ma fi woon daal wasaltu al aana léegi la agsi faqat rek wasaltu al aana faqat léegi la agsi rek waaw hiya moom takdibu day fen ana man kuntu nekkoon naa ana man kuntu ghaiban dama génnoon wasaltu al aana léegi la agsi faqat rek waaw day fen de dama génnoon man léegi laa agsi Xaalid daan ni ko unduri yaa ummi sama yaay xoolal unduri xoolal yaa ummi yow sama yaay alqittatu muus mi hiya allati mooy ki nga xam ne akalataha lekk na ko waaw Xaalid dani ko sama yaay xoolal muus mi moom moo ko lekk unduri yaa ummi alqittatu hiya allati akalatha xoolal muus mi moom moo ko lekk ci noonu nag axada jël na Xaalidun Xaalid lan la jël asan aw yat wa araada mu bëgg ay yadriba mu dóor alqittata muus mi ci noonu rek Xaalid daal di ñëw rek jël aw yat fas yéene dóor muus mi Layla daal ni ko laa tadribha bu ko dóor de innaha moom dey wala naka moom jaa'iatun dafa xiif laa tadribha innaha jaa'iatun bu ko dóor de dafa xiif yaay ji moo ñëw laaj ma jaar ci ayna samaka ana jën wi man akalaha kan moo ko lekk Layla ni ko laa adri xawma rubbama man naa am akalaha lekk na ko Xaalidun Xaalid rubbama akalaha Xaalid rubbama man naa am akalaha lekk na ko Mustafa man naa am Mustafa moom moo lekk jën wi Mustafa ni ko hiya takdib day fen de ana kuntu ghaiban man dama génnoon Mustafa daan ni hiya takdib ana kuntu ghaiban man dama génnoon day fen de man dama génnoon wasaltu al aana faqat léegi rek la agsi waaw léegi rek la agsi Xaalid daan ni ko unduri yaa ummi sama yaay xoolal alqittatu muus mi hiya allati mooy ki nga xam ne akalataha lekk na ko unduri yaa ummi alqittatu hiya allati akalatha sama yaay xoolal muus mi moom moo ko lekk ci noonu nag axada mu daal di jël kan moo jël Xaalid asan aw yat lu mu bëgg wa araada mu bëgg an yadriba mu dóor alqittata muus mi ci noonu nag Layla gis ko daal ni ko laa tadribha bu ko dóor de innaha naka moom jaa'iatun dafa xiif laa tadribha innaha jaa'iatun bu ko dóor de dafa xiif wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf